Bonjour, bonjour, Alhaji Mbuluxu. Jackson biiru maa fee. Foo jugee nii. Mbaa yaa ngi pare course bi. Course de vieillard, c'est la semaine prochaine de. Mais bien sûr, d'ailleurs je viens de l'entraînement nii. Entraînement laa jógee. Yow Jackson, ban terrain ngay entraîner? Mayga. amul taxaw continuer échauffement bi. Malik mon fils, nañu commencé boog. Sànq ba tey maa ngi yëngal ndigg. yow koy taxawal rek sa vitesse laa bëgg a tester quoi. allo waa boy c'est bon mën nga leen bàyyi ñu ñëw. Lan lay bàyyi ñu ñëw foofu? Mais Malik lu muy def nii? Kii lu muy daw? Dumbe ma femme. Ngoon la suñu course bi de. Ngir yàlla tey toggal ma añ lu oyof. Toggal ma loo xam ne su ma ko lekkee du ma diisal. nijaay man de maafe laa bëggoon togg tey. Maafe. Dumbe yow xanaa dangaa dof. Wala danga ma bëgg a rey. Tu veux me tuer. waa nijaay lu xew mbaa jàmm la. yow lan moo nekk si maafe. Xamoo ko. Pourquoi tu me cuisines de la maafe? Yow maafe xam nga ne tiga dege la. Damay dem course nga bëgg sama biir bi di daw. May paratata tuy rek. Di tuy ba ligne d'arrivée ba. Dangay ree. waa baax ma nijaay. léegi waxal loo bëgg ma toggal la ko. Toggal ma loo xam ne soo ko lekkee. dangay gaaw dangay mën a daw. nijaay nag man loolu xaw ma ko. danga may wax lii laa bëgg ma toggal la ko. Dumbe kon demal marché nga laajte lapin lan lay lekk. ba tax mu mën a daw nga toggal ma ko. lapin. waa nijaay luy loolu. xamoo lapin. njombor. gàtt geen mën a daw. waa nijaay. njombor nu muy lekk loolu nga bëgg a lekk mel ni mala. waaw pour un jour seulement. waa baax na njombor da ay salat lay lekk. xaaral ma dem duggal la ko. Merci ma femme, je t'aime. Saliou tey la day course de vieillard de suñu wàccee ñu dem seetaani. waaw Amadou tey la de sama papa moo ko nar a jël. xanaa da nga dee dof sa papa gàttaayam boobu mënul daw de sama papa moo ko day jël. moom yow sa papa nga xam ne moo gën a yeex si koñ keroog sàcc bi ba mu duggee seen kër est-ce que jàpp na ko. ak yow tamit sa papa Modou Dëxa ba mu sàccee ginaar bi est-ce que jàpp na ko. waaye Modou Dëxa nga wax kooku moo ëpp condition ci koñ bi. Modou Dëxa moomu dëgg naa ñu ne si course bi la lay bokka. Modou Dëxa kon de paay duñ gagné dara. moo tax nag ñu wax si day jug parce que man sama papa dafa wax ni su jëlee 5 millions yi dafa mën a jëndal crampon ak maillot. man tamit sama papa loolu la wax ne dafa ma jëndal crampon ak balpo. Amadou foog ñu trouver solution Modou Dëxa su bokkee du baax de. Saliou xam naa nu ñu koy def nañu jàngi ba wàcce après dinaa la wax dinaa la expliquer. xew-xew amatina de xale yi seen livre les courses de Suluxu ñëwatina tome 2 ak tome 3 bi génn na de waaw te bii ba dafa ànd ak lu bees tak non seulement dañu yokk page livre yi ba 60 waaye dafa amaale ay question de compréhension pour améliorer intelligence xale yi livre Suluxu bu bees bi am na solo de mani ku gaaw la def commande doo am si livre yi de xale yi gaaw leen woo seen papa ak seen yaay ñu defal leen commande si numéro boobee ngeen di gis man moom defal naa commande sama doom ak samay jarbaat yàgg na ku yéex ñaar gaaw leen